duñu ragal nit la suñu papa maa ngi koy nuyu de passage. Youssou Ndour waaw nit la est-ce que yaa ngi comprendre ba pare il est temps sax mu jóg may booy bi toog. ñun xooluñu foofu de déedéet defal naa ko ñun man seetuma concurrence boobu man li grand bi yor lu ko raw laa bëgg. jaajëf mun daal jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu leen kontaanee bu baax a baax ci différentes plateformes yi ñu ànd ak yéen ci waxtaan bi ñu dajee ki nga xam ne moo di Bamba ñëpp xàmmee nañ ko ci Momo Dieng Momo Dieng am bis boo xam ne nii da koo dëkku sénégalais yi naan Momo dëkk na loo xam ne nii dëkk na lu rëy muy Dakar Arena Momo ne da koo dëkk ngir feesal ko ndax feefam la Bamba maa ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu gars yi nga xam ne waaw maa ngi nuyu ñëpp di kontaan ci dajeeg yéen moom dama leen di laaxatu su ma xësee ba dajeeg yéen nag mënuma ci dara xam nga waaw ñu jëm ci bés bu mag muy Dakar Arena xam nga déjà mu nekk affaire boo xam ne affaire u sénégalais la on s'est parlé mu ne ma man sama liggéey mu ngi soog a tàmbali mais balaa maa génn di dem Paris wala may dem États-Unis wala may dem Canada wala may def dara sama waa dëkk dafa am lu ma leen amel li ma leen amel mooy spectacle événement bu mag te fii événement bu mag yaakaar naa ne doo romb Dakar Arena Sénégal mooy mbër moo xamante ni kenn ñemewu ko ñun ñoo ko ñemee te dañ koy daan incha allah jaajëf. mais Baba est-ce que nekkul c'est pas très tôt Momo Dieng nekk artiste boo xam ne ni comme 21 lay dëbb weesuwul loolu mu jógee bëgg ne dafay dem fee ci Dakar Arena. waa mais mu teel a song yeneen dates yi nga mais je te reviens sur une chose déjà Momo Dieng moo fi njëkk a def Dakar Grand Théâtre si xale yi képp kuy def. ah bon waaw à 20h on a fait la fermeture des portes. 20h lañu tëj bunt yi. te boobu single rek la génne album bi génnagul woon album beeg date bee ànd. gars yëpp ne teel na teewul daf ko dëbb ba mu nooy. xam nga maanaam loolu nit ñaa koy joué nit ñaa koy feesal Momo nit la du xaar est-ce que yaa ngi comprendre te fii yàlla moo fi nekk te ku yàlla àndal doo ragal ñun du ñu ragal man de du ma ragal te man nu ma mel Momo la kon moom du ragal. mais est-ce que newul seen sas na ba noppi bi moo leen jaay rek ngeen jàpp ne Arena war ngeen ko mën a alaaji xam nga nit koo gis rek liggéeyam da lay fay Momo daal liggéey bee ko fay sant yàlla bu baax a baax waaw. est-ce que yéen a ngi sóoraale enjeu yi am Dakar Arena sori na trop sori na Dakar Arena non mais attends on va prendre beaucoup de dispositions sur ce côté parce que déjà on est en train d'avoir de faire des négociations avec l'État parce que lii moom mbiru état la moom lañ ciy liggéeyal Dakar dem dikk yi dina taxaw yeneen bus yi dinañ taxaw te dinañ TER bi dina taxaw dinañ yombal mënti doon oto dina fa ñëw jël si la yóbbu la te doo am benn problème incha allah Dakar dem dikk yi da ngeen teg ay bus ñëpp léegi déggoo li ma la wax le 28 dina mel ni xew am Sénégal bés bu ñu ngénte Sénégal lay nduru incha allah. mais gis nañ ñu ko song ba pare mujjee daal di faussé waat. waaw mais loolu mooy dañoo parewul defal ndànk alaaji Dakar Arena sama kër la nag sama kër la ne. waaw mais Dakar Arena mu ngi digg Bargny. waaw alaaji loolu est-ce que xam nga benn affaire. billaahi waa Dakar bu ñu yeexee duñ dugg. barki rasulullah yéen ñi ngeen nar a gis si biti ñu naan ñii ñu tegal leen écran mënuñoo dugg waa Dakar la nar a ne loolu maa ngi wax fii waa Dakar ñoo nar a toog si biti seetaane concert bi si biti duñ accéder si biir salle mel ni match boobu noonu Sénégal waaye match Sénégal Égypte ba waaye mooy raw loolu na ñëpp andi si andaal leen seen laser yéen ñëpp waaw mais non incha allah ñemee ma ko waaw mais attends bro je vous dis sama last mot mu ngi nii Dakar Arena yëfu nit la nit a fay tëgg te Momo Dieng nit la duñu ragal nit la suñu papa maa ngi koy nuyu de passage. Youssou Ndour waaw nit la est-ce que yaa ngi comprendre ba pare il est temps sax mu jóg may booy bi toog ñun xooluñu foofu de déedéet defal naa ko ñun man seetuma concurrence boobu man li grand bi yor lu ko raw laa bëgg. jaajëf baa nga daw. kay c'est oto bi dañuy waxtaan